toujours damay wax ni Sénégal égg nañu fo xamni ni tay ji réew yi ñu dëndal dañu leen war dundal waye ñun waruñu xalaat jëg bi ci bëpp mbay nak égg nañu fo xamni ni Afrique soow jant tay ji seen dund ci loxo Sénégal la war nek ndax ndox mi amna souf ci amna borom xam xam yi amna amna ñi itam ñu mëna lijeenti alal ju ko liggéey ta man na wax ni bo démé fi ci fima dëkk amna benn pirouet bi fa nek ñi di ko West Africa Farm limu bayegu mi ngi tollu ci 180 hectares tay ji dem na ci 1500 emplois kon li président di xalat ci carrière emploi bobo ci gëna gaw nañu exploiter souf bi doomi réew mi ñëw fa nous nak no déclarer de guerre waye na gëm na ni nok sénégalais yépp ño ci yam kon nañu exploiter souf bi defa ay extension de pampas ndox mi yegg ci kaw doomi sénégal ñëw tabax seen réew